Alaaji Pape Seydi Hadji Malick dafa baax. Pape Alaaji Malick sunu kado la. yàlla bi mu ñu bëggee jox kado bu ñu neex dañoo jébbal Alaaji Malick. Alaaji Malick mooy ki nga xam ne Alaaji Pape promotion Seydina Mouhamad daf cee dox lu bare. sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Pape Seydil Hadji Malick. fajar goo yeewoo 4 heures du matin. te bëggoo dégg Maodo fattal say nopp tëj say fenêtre. foo toll dégg naasiril xaq bil xaq. Alaaji Pape. foo toll ci àddina yaa ngay dégg aynil xaq allati tatajalla di jolli ci àddina bu ngoonu àjjuma jotee tiijaan yaa nga lal mbalaan mi naan allah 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 laa ilaha illa allah muy tatajafa junubuhum an il madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiquun Alaaji Pape Mam Seydil Hadji Malick bi muy way yonent bi alayhi salaatu wasalaam di bind téeréem bii di xilaasu zahab nee na tëdd naa guddi man Maodo Seydina Mouhamad feeñu ma ni ma Alaaji Malick jugal taxaw ma jug taxaw mu ne ma su mil sa yére ma summi sama yére man Maodo mu ne ma jëlal sa digg gannaaw gi yow Alaaji Malick jonj ko ci sama digg ginnaaw gi man Maodo effet maam Maodo. Alaaji Malick jël digg gannaawam jonj ko ci gannaaw Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ko boo xëyee na nga ko nettali Alaaji Malick nee na ma xam ne olof daa mën a weddi bu ma xëyee ni leen yonent bi seet si na ma démb nee na ma jonjal sa digg gannaaw ci sama gannaaw am na ñu koy weddi ma tànn mag ñi nga xam ni gëm nañ ma ba lu ma leen wax duñ ko weddi ku mel ni maam Rawaan Ngom ca Paal ku mel ni góor gi Saybatu Faal mag ñi àndoon ak Seydi Hadji Malick nga xam dañ ko wóolu maam Rawaan Ngom nee na bi may ñëw ci Alaaji Malick ni ma ko